ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di ñaan yàlla nii ñu ko fi teewee ren yàlla na ko fi teewee déwén mu mel ni nag pour bañ a guddal rek dégg ngeen ni fi xalifa waxoon doy na sëkk yëpp dégg nañ ko lii sëriñ bi def ak mënu ko sax waaye dégg ngeen ni na ko xalifa waxee woon sànq rek loolu dong ñeewante rek kon bu dikkee ba toog nii ngeen janoo xal kanam bu sànni kàddu ñaan ngeen dégg bu ko muñ ca àggee te ñaan ko képp ku amee soxla ak bu mu mën a doon ak bu mu mën a doon dugal ko ca biir mu nekk benn ñaan incha allah ba ngeen delloo ba xam waaw waaye yenn yi ëppal la yàq kii la rek daal xalifaan koy wax léegi ne ñaan bu ëpp am na ko ne ñaan bu ñaan yu bare sax dana yàq soxla mais lu neex a dégg la ah ampulu ba ampulu 220 boo demee def ko 450 du muy def lakk day la waaw kon ñaan noonu la demee kii wax dëgg jàkkaarloo yéen ah ku am yéene ak bu mu mën a doon laa rek buy ñaan yéene ko ci mu nekk benn ñaan yu tibb ray incha allah lépp baax kon bi ñu guddal wax ji dañ ko daan defee ana oustaz